wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. waaw gàncax gi ngeen gis dafa bokk ci barab yi nga xam ne ni naatal Touba jur na ko. toolu Touba ca kanam a ngi nii mbokk yi fii may wax ak yéen li ngeen di gis pépinière la waaye bokkul ak pépinière bu mag bi nga xam ne ni Touba ca kanam fàggu na ko fële ca Kër Gol mbokk yi tey nag ñëw nañ toolu Touba ca kanam fekk fi président commission environnement mi nga xam ne naatal Touba ci ay garab la ko Touba ca kanam dénk mbokk yi ana lan moo indi naatal Touba lan lañ jotu liggéeyagum ci dëkk bu sell bi di Touba waaye mbokk yi xam ngeen ne reboisement bu mag ñu ngi koy waajal ci dëkk bu sell bi di Touba ci teewaayu son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan la ci Touba ca kanam indi ci wàllu reboisement boobu mbokk yi loolu lépp nag incha allah ñu ànd ak production Touba ca kanam Serigne Mbacké Seye ci caméra bi ñu jokkoo ak Serigne Fallou Ndiaye président commission environnement bu Touba ca kanam bismillah mbokk yi ci toolu Touba ca kanam. maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. wajalilaayi maskani tuubaabaat. yow Casamance nga nekk wala foo nekk. maa ngi Touba maa ngi fii ci toolu Touba ca kanam bi nekk fii ci Daaru Rahman. kon naatal Touba ay réalité la ñu bàyyi la nga présenté wu am mbokk yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel parce que dama leen di wax ne yegg si nañ ci toolu Touba ca kanam ma ne leen lii pépinière la waaye bokkul ak pépinière bi nga xam ne moom la Touba ca kanam créé mu am ay at fële ca Kër Gol gannaaw boo présenté woo nga présenté ñu lieu yi ak ci barab bi nga xam ne ci la ñu nekk Serigne Fallou Ndiaye président commission environnement bu Touba ca kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Cheikh maa ngi leen di nuyu mbokk taalibe yëpp fii ñu nekk nii lenn la ci bërëb yi nga xam ne Touba ca kanam fàgg na ko ngir dëkk bu sell bi di Touba muy ay tool yoo xam ne fas yéene nañ fi liggéeyal Serigne Touba ñu yëkkati slogan boobu nga xam ne waxoon nañ ko daaw muy bay dunde fii lañ ko bëgg a expérimenter tey nag li ñu tax a ñëw fii mooy garab yi nga xam ne gis nañ ko fii moo am lu am solo loo xam ne Touba ca kanam at mu jot daf koy waajal di ko def bu ñu agsee ci waxtu wi ginnaaw bi ñu lancé projet naatal Touba ci ñeenti at ci ginnaaw Touba ca kanam ni mu lancé projet leeral dëkk bi gis nañ dëkk bi leeraay projet setal dëkk bi gis nañ nañ ciy taxawee waaye nag noonu lañ lancé projet naatal Touba ci garab xam nga ne Touba turandoom garab la gu nekk ci àjjana kon dëkk boo xam ne turandoom garab la dëkk boobu moom kuy wut garab sax fa nga ko war a wutee loolu nag incha allah loolu lañ bëgg a liggéeyal Serigne Touba jëmmal ko fii ci dëkk bii nii di Touba xam nga at mu jot nawet programme boobu la ñuy lancé naatal Touba mu am liggéey yu am solo xam ne liggéey nañ ko ci diir ñeenti at yu weesu diggante Mbàkke ak Touba ñaar rond-point 3 kilomètres la Touba ca kanam defoon fa ay cocotier lu toll ci junniy koko tey boo fa demee di nga gis axe boobu ni mel ci ak ay garab sëñ Muntaxa keroog moo ñëw moo fa jëmbat koko bi njëkk a kii moo ko fa jëmbat ñaanti tey ku fa jaar ci diiru ñaar yi duñ ko gis ginnaaw koko yi tey boo ñëwee ci autoroute à péage bi wàcc ba ni ngi accès ci rond point bu mag boobu bu Touba Fall bi gis nga xay yi nga xam ne Touba ca kanam def na ko waaye yemu ca waaye def suivi ba tey ku fa jaar da nga gis xay na muy jàppee loolu nag di liggéey boo xam ne Touba ca kanam daf koy def ci dëkk bu sell bi di Touba ren jii nag ñu lancé waat ko projet naatal Touba yàlla def xam nga Touba ca kanam at mu jot commission bu ci nekk dañ la tegal feuille de route ne lii ak lii nga war a liggéey ñu xamal ñu ne ren lu jëm ci wàllu reboisement bi war nañoo reboiser naka jekk waaye war nañ cee yokk
ba ren arbre fruitier muy garabu meññeenteef ñu boole ko ci biir programme bi waaye nag reboisement bi gën a yaatu ndax dañ daan reboiser ay axe rek waaye ren dañu bëgg reboiser axe yi reboiser quartier yi reboiser penc yi waaye nag garab yu bëree bëri la war a doon ndax tànn nañ 28 quartiers yoo xam ne garab gu nekk minimum 1000 garab muy 28000 garab yoo xam ne dana am waaw ak juróom-ñett muy 28000 garab incha allah moom la ñu bëgg a def ci quartier yi waaw bokkut ak nag yi ñu war a def ci axe yi ginnaaw nag biñ ci waxtaanee ba jubóo ñu tànnoon ñaari axe muy axe rond-point gaz Darou Mouhty ba hôpital Cheikh Khadim loolu 7 kilomètres la ñu war a def ci benn 7 kilomètres bi ay garab def ci 7 kilomètres bi ay garab muy 14 kilomètres chaque 10 mètres la ñu war a def ay garab kon diggante boobu côté bi 700 moo ci nekk côté bee 700 garab muy 1400 garab moom la ñu war a def foofu garab bu ci nekk dafay àndaal ak gabion muy grille de protection bi bu ñu fa jógee ñu tànnaat axe Ndindi rond-point garage Daara ba Kër Sëñ Abdou Karim foofu 3 kilomètres 500 la côté bii ñu war ci def 350 garab beneen côté bi muy 350 garab soo ko boolee muy 700 garab moom la ñu war a def ci côté yooyu ñaar yooyu lañ tànnoon yéen yi des nag ñu ne léegi dañuy jël ay garabu meññeenteef fexe ba Touba kër gu ci nekk gàtt nga def benn garabu meññeenteef ci sa biir kër waaye ci sa buntu kër nga def ci garab goo xam ne garabu ker la loolu nag biñ ci waxtaanee ba comité directeur bu Touba Ca Kanam validé ko ci lañ defaroon benn affiche boo xam ne dañoo waxoon ne ñaari junniy mango lañ bëgg ay murid jaayante ko ñu def ko ci campagne de reboisement bi biñ ci defaree affiche nag lancé ko ci page Facebook bu Touba Ca Kanam ci la ko premier ministre gis Ousmane Sonko capturer image bi envoyé ko ministre de l'environnement bi mu ko envoyé na ko contacter ñi nga waxtaan ak ñoom ndax projet bi am na solo ministre bi contacté ñu woo ñu téléphone xamal nañu premier ministre moo ko jox ay directives ngir mu jokkoo ak ñun kon nañ ñëw ñu waxtaan ci lañ defee délégation dem fa ñu ànd ak sëñ Mamour président Touba Ca Kanam Abdou Fatah Gueye vice président Mame Thierno Ndiaye président réalisation ak man ñu ànd keroog bi ñu demee toog ñu waxtaan leeral ko li nga xam ne jot nañ ko liggéey ak mébét yi nga xam ne bëgg nañ ko mu rafetlu ko lool ànd ak équipe am keroog inspecteur national eaux et forêts ma nga fa woon muy colonel bi biñ ci waxtaanee mu daal ne nag man ci sama jëmmi bopp en tant que ministre de l'environnement sama yéene mooy journée de l'arbre ma defee ko Touba mais nag c'est pas encore officiel dinaa ci waxtaan ak samay kilifa bu ñu ko accepté ma def ko fa ndax lii ngeen ma présenté wax dëgg yàlla Touba waxuma la ñëw fa jëmbat fa garab rek waaye jëmbat fa garab sëñ bi jàpp ci rek day tax ñeneen roy ko te yéen lii ngeen def bu ñu ko fa defee ñeneen dañ ko gis ba ñëpp war koo mën a roy ci loolu nag ci lañ commencé di ci waxtaan di fa dem di def ay réunion ñu laaj ñu projet bi nga xam ne ñun fas yéene koo def biñ ko xamee ñoom ñu wax ñoom luñ ci bëgg a yokk su ko fee ñu ànd ko après nag ci la waaw 28000 garab bi ñoom àgg dañ ci boo xam ne 80000 garab lañ bëgg a def Touba ren 80000 garab yoo xam ne état du Sénégal bëgg na koo def koo xam ne ñaari junniy mango nga doon wut état ñëw ne la daal indi 80000 garab loolu tawfeexu sëriñ bi la. tawfeexu tàmbali nañ liggéey bi actuellement ginnaaw bi ñu waxtaanee ñu wax leen ñun li ñu am ndax Touba Ca Kanam tëbu rek ne dafay naatal Touba ci ay wax waaye nag dañ koy préparer di ko jëf dañoo taxawal benn pépinière boo xam ne dañ faa def ay garab yoo xam ne garab yooyu ñoo ko semé ca garan ba ni muy màggee muy ay autriche keroog bi ñu waxtaanee ak ay ministre bi mu yebal fi ay services mi ngir ñu ñëw xool biñ ñëw ci pépinière ba ñu gis liñ fa liggéey ñu xam ne même ñoom bu ñu indi wutoon garab yi képp bu ñu ko defee ci Touba rek alhamdulilah mu doyoon sëkk biñ ko rafetloo nag inspecteur régional bu Diourbel bu eaux et forêts bi ñu fi yebaloon bi mu ñëwee bi mu demee dafa bég ci liggéeyu Touba Ca Kanam ba bi mu demee matériel bi nga xam ne moom matériel région am la pour liggéey ko daf ñoo ñu woo yàpp ko ci oto andil ñu ko parce que li mu gis ñun moom li ñu waroon def ñun moom la ñu def mu ne dama leen jox sama matériel ndax ñun li ñu bëggoon yéen réaliser nga ci région de Diourbel te def nañ tournée ci mboolem pépinière yi nekk ci région de Diourbel mais pépinière Touba Ca Kanam bi amu ci ak benn kon faw ñu jàppale leen ci loolu nag ci la ministre bi jox directive ay service am ñi nga xam ne ñu nekk ci environnement kenn ku ci nekk looy participer ci Touba Ca Kanam nga indi ko jox ko Touba Ca Kanam ñu ànd liggéey. mais dafa mel ne aussi boobu ak léegi mën naa ne wax ne reboisement bi tàmbali na. journée bi nga xam ne. moom la ki nga xam ne mooy ministre bi doon wax. ci ndaje bi nga xam ne njëkk na ko daje ak Touba Ca Kanam. gannaaw bu mu gisee seen liggéey à travers le premier ministre. tey dafa mel ne mbooleem service étatique yi. ba ci muraille verte. muraille verte mooy mel na ni ñoom it ñu ngi approché Touba Ca Kanam. di indi ay produits yoo xam ne dafa jëm ci wàllu reboisement muy journée bi nga xam ne ci lañ jëm. waaw journée moom ñu ngi sant bu baax ministre de l'environnement ndax keroog bu ñu njëkkee toog noonu la ñu ko waxee woon dana si jàpp
bépp service boo xam ne ci moom nga aju dana la wax nga jàpp ci loolu nag tàmbali na ndax Touba ca kanam moom lu jëm ci wàllu garab diggante axe hôpital Cheikh Khadim ba Ndindi am na garab yi bu dee rond-point garage Daara ba Sëñ Abdou Karim am na garab yi gabion yi tamit am nañ ci junniy gabion ak téeméer yoo xam ne dèjà Touba ca kanam jënd na ko bañ defar ko ba pare jënd nañ tamit ñaari moto tricycle yoo xam ne dañ ci teg citerne pour lu jëm ci arrosage bi ak di transporter garab yi di ko yóbbu ndax reboisement bi journée la 4 bi mooy journée de lancement bi mais bu jàllee fii ba octobre Touba ca kanam dafay wër di reboiser suivi bi ndax reboiser moom yomb na waaye suivi moo jafe ndax boo gisee Touba ca kanam lii nii état gis ko ba ne na ñëpp roy ci ñoom suivi moo tax ndax ñëppay jëmbat waaye jëmbati garab ba ren di déwén nga ñëw la nga jëmbatoon nga fekk à 90% réussir loolu yitte la te Touba ca kanam yu bari amoon defoon nañ ko suivi la amut loolu nag li ñu ci ministre bi waxoon ci lu jëm ci wàllu matériel bu dee garab yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo nii muy ay mentalis toll ci ay junni ak téeméeri plateforme yi ministre de l'environnement moo ko yónnee jaarale ko ci eaux et forêt nationale tey jii liñ ko fi moom la ñu wàcc nii lu jëm ci wàllu gabion ñoom actuellement defar nañ 2500 gabion tey jii la commencé di ñëw mu ngi accès mooy protection yi nga xam ne moo war a protéger garab yi bu dee lu jëm ci wàllu matériel reboisement muy brouette muy pelle muy gant muy dàll bot yi li ñuy gasee yooyu yëpp ñoom indi nañu ko tey indi ko pour journée nationale de reboisement te garab yi yamu ci ginnaaw bi ñu wàccee garab yi ña ngay delluwaat pour indi garabu meññeef muy arbre fruitier yi te fii ba bis boobu ñoom danañ indi garab kon garab bi moom macha allah waaye nag dañuy sant bu baax taal bi Sëriñ Tuubaa ndax bi ñu ko déggee rek garab yi ñu gis fii nii muy fleur yeeg palmier yeeg koko yeeg yu ci bari sax man xaw ma tudd association des jardiniers du Sénégal ñi nga xam ne ñoo nekk ay côté Maristes Patte d'Oie côté yooyu népp ñoom ñoo woote ne nañ leen yebalal camion ñoom ñu barkeelu ci ñoom lii nii camion la bu ñu fa wàcce incha allah suba it camion bi dana demaat foofu jëliwaat barki dem boo duggee fii garab mango yi bare ngi fi garabu limon garabu papaye yëpp arbre meññeentef yooyu diggante Mboro nootu murid yi nekk foofu surtout soxna yi ñoo ko jaayante Touba ca kanam dem ñëpp ko ci camion andi ko nga xam ne garab yi moom ñun biñ koy xalaat ñaari junniy garab lañ ne woon lañ soxla woon waaye fii ñu toll nii maam garab yi mu ngi ñëw wax dëgg yàlla mu ngi ñëw bu baax a baax murid yaa ngi ñuy waajal nag te suivi bi incha allah danañ ci taxaw xam nga le 4 la waaye ñun duñu xaar le 4 dañuy anticiper actuellement commencé ni reboisement bi ndax dañu bëgg reboiser bu balaa président di ñëw ñu reboiser lu bari bu président ñëwee ba def arbre symbolique bi ndax bis boobu day ñëw day jëmbat symbolique dañuy bàyyi axe bi nga xam ne fi la war a def loolu ñu jëmbat li ñu fa war a jëmbat lépp bàyyi fa au moins 10 garab ñoom bu ñëwee ñu jëmbat ko symboliquement ngir Sénégalais yëpp mën a tàmbali di jëmbat tàmbali nañ démb diggante hôpital Cheikh Khadim jëm si gaz Darou Moussi loolu nag bi ñu koy def ñu ngi ko ànd ak waa eaux et forêt di ay jàmbaar lool ci liggéey bi ànd kook tamit ak waa direction cadre de vie xëyu ndaw ñi ndax bi Touba ca kanam lancé loolu directeur bu xëyu ndaw yi mooy directeur cadre de vie nga xam ne ci ñoom la bootu ñu ngi koy sant au passage moom moo ñu affecté 50 personnes yoo xam ne dañ ne dana ñëw ci Touba ca kanam durant 3 mois yi ñu ànd ak yéen ci lu jëm ci wàllu reboisement ñu ci jàppale ñoo ñëpp nag ñoo ànd liggéey bi di ko def kon nag ñoom ñu ngi leen di sant bu baax di wax na daal incha allah Touba ca kanam moom lépp loo xam ne jëmbat na ko dana ci topp ci suivi bi loolu moom incha allah danañ ko assuré hôpital Cheikhul Khadim bi 14 kilomètres yi danañ topp suivi bi yoonu Ndindi bi 7 kilomètres la danañ def suivi bi penc yi actuellement commencé nañ di def formation yi 2 mois ci ginnaaw boobu ba tey ñu ngi def ay formation ci jeunes yi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier yi ak paa yeeg maire yi nga xam ne bu xale yi xëyee ñoom ñooy de si kër di wattu garab yi ñoom ñoo formé nañ leen ci nan la ñuy jëmbatee garab ak nañ la ñuy toppatoo garab ak leer leen njëriñu garab ba nga xam ne bu reboisement yi bis bu ñu commencé def rek ndax nee naa la danañ ciblé 28 quartiers yóbbu 28000 garab yooyu nag bu ñu ko fa yóbboo du caagi ne Touba ca kanam moo jug di ko arrosé ci waaye dañuy fexe ba askan wi du Touba ca kanam ñoom
di Touba Ca Kanam di ko toppatoo Touba Ca Kanam am suivi bi garab gu ne lu ci sikk ñu wax ñu ko ñu ñëw bu dee lu ñuy defar réparé bu dee lu ñuy din def beneen ñu def ko fa noonu daal lañ fas yéene def léegi. am na ci loo xam ne ci wàllu suivi bi la du mën a ñàkk. nan ngeen xalaat ci ay kilomètres. pour entretenir ko di ko arroser c'est vrai que ñu ngi ci nawet. mais après est-ce que duñu am xalaatu. def ay goutte à goutte. def ay forage mini forage. xaw ma lan ngeen xalaat ci boobu entretien parce que du lu yomb quand même. xam nga gis nga garab yi ñu xaw a jàll ni muy koko yi muy xay yi liggéey bu méttee lañ daj pour suivi bi ñu ngi sant bu baax sëñ Abdou Karim sëñ Fallou ndax Touba Ca Kanam bu amee réussite ci garab sëñ Abdou Karim la ndax keroog bi ñuy defee garab gi la jël ay taalibeem ne leen dem leen ngeen liggéeyal sëñ Touba ci garab yi seen ngërëm ci sëñ Touba foofu laa lañ ko dugalal boobaak léegi Baye Fall ñoo fa nekk kookoy nu mu mel Baye Fall sëñ Abdou Karim la xëy nuñ mel Baye Fall sëñ Abdou Karim la kon ñu ngi koy sant bu baax waaye nag suivi bu métti xam nga di arrosé garab boo xëyee yor sa auto citerne topp di roose 7 kilomètres nga def ko aller retour dafa métti moo tax nag ren li ñuy sàkku mooy axe yu mag yi lu toll 14 kilomètres au moins ñu def fa ay mini forage keroog wax naa ko ci réunion biñ doon def ministère de l'environnement nañ fexe ba axe yi ñuy def yu mag yi au moins suivi bi ñu def fa ay mini forage yoo mën a def ci système solaire installé ci goutte à goutte su ko defee li ci des mooy koo xam ne day ñëw di ko saytu grillage bu yàqu mu defaraat ko garab gu ci dëng ñu jubbanti ko bu ko defee aroon ndax garab gi moom bu nekkee ci suuf sa ndox mi doole rek incha allah fii ak ñaari rek garab yëpp danañ jàpp loolu nag Touba Ca Kanam dana jox jëm ci waaye ku leen ci jàppale ñu jël ndax jënd nañ tricycle yoo xam ne ñaar la pour arroser actuellement nii ña ngay arroser garab yi waaye loolu lépp am na lu ko gën a gaaw gën koo pratique ndax énergie bi nit ki di dépenser essence bi yooyu yëpp boo ko defoon sa mini fois ba am na système solaire la da ngay automatiser lépp garab yi fu ñu jaar ndox mi jaar fi di ko arroser di wax nag murid yi nañ góorgóorlu ci weer wu nekk kenn ku nekk joxe ñaar téeméer ndax ñaar téeméer yooyu dafa barkeel Touba Ca Kanam bi mu tàmbalee léegi mboolem luñ fi gis ñu def ko rek ci ñaar téeméer yooyu la kon ñoo ngi soññu murid ñu gën a góorgóorlu ci ñaar téeméer da leen joxe ñaar téeméer ku mën a joxel ku amul sax day ko def ku mën a joxel say waajur yu fi nekk sax da leen ko joxel sëñ Muntaxa mi nga xam ne tey moo fi sëñ Touba day joxe ba joxe waaleel 99 personnes ak boppam muy téeméer comme moom mooy joxe nag asuma ñun ñii nag du dongee xeex bu yii waaw ñu ngi ciy soññu ñëpp ñu ñëw gën a jàpp ci Touba Ca Kanam ndax liggéey bi bari na li koy xaar bari na te ñu ko yaakaar it bari na tey gis ngeen dëkk bi ni mel ak ndox te ñu bari Touba Ca Kanam la ñuy sotee tali ni mu yàqoo Touba Ca Kanam ci mu ngi ci defar loolu nag ñaar téeméeri képp moo ñu ko mën a may kon nañ góorgóorlu ci naatal Touba te garab bokk na ci li nga xam ne day xeex inondation ndax garab gu ci nekk dañ lay wax ne la li muy naan ci ndox bu bari na kon bu garab yi baree sax yu ci bari mën naa wàññeeku li muy bu baax oxygène bi ñu nooyi garab moo koy produire di ñu ko jox moom moo ko bien sûr tey fii ñu nekk nii yaa ngi nooy oy bu baax ndax gaz carbonique bi ñun moom la ñu dégagé garab gi moom lay dundee di ñu jox oxygène bi nga xam ne ñun moom la ñu dundee ñun kon garab ak nit mënuñoo tàqali ko Serigne Cheikh. jërëjëf sëñ Fallou yaakaar naa ne am na solo kon mbokk yi weddi gis bokk ca gis ngeen Touba Ca Kanam ak naatal Touba ni ñu def entrée Touba yaakaar naa ne ay at garab gu nekk jëmbat nañ ko fa waaye jebbiwul ni mu mel nii gis ngeen diggante Ngaabu ak Touba ci 2 voies yi boo wàccee péage bi la ñu fa def ci ay garab di ko toppatoo ba tey te lu ñu fa mës a jëmbat du jebbi mbokk yi tey naatal Touba di réalité Touba di garab kon képp koo xam ne dañ lay tudd di tudd Serigne Touba rawatina ñi dëkkee Touba ñi dëkkee ci dëkk bu sell bi Touba kon warteef la ci kenn ku ci nekk donte benn garab la nga jëmbat ko toppatoo ko sa xel dem ci la Serigne Abdoulaye waxoon kenn ku nekk sa pujjub nekk mooy sab seere waaye garab gii nga xam ne moom la Serigne bi tuddee garab ga ca àddina kenn ku àjjana kenn ku nekk sa garab war naa mën a nekk sa seere waaye mbokk yi entretien bii kat ay ca murit mini forage jarul dara day delloo xel yi ca na mag ñi daan bënnee teen jaamu yàlla gu rëy la su ko defee ñu ci arrosé garab yii Touba naat te lu war a mën a nekk la mbokk yi sëñ Fallou lan ngay wax ci sa kàddu gu mujj ci jataay bi waaye jàpp naa ne murid yi am nañ lu mën a bënn forage murid yi am nañ lu mën a def goutte à goutte te jàpp naa ne ay kilomètres nga bënn fa forage muy arrosé ay junniy garab benn sànni la nga jam ci ñaari picc mbokk yi kon naatal Touba yaakaar naa ne Touba war naa naat te kenn du ko naatal ku dul taalibi Serigne Bamba yi. jërëjëf Serigne Cheikh maa ngi sant bu baax nag waa Grande Muraille Verte
ñoom it indi nañ fi ay gabion lu toll ak 250 nee nañ dina ñëw 100 yi ñëw na mu des 150 waaye daal di wax mbokku taalibe yi ñu góorgóorlu ci projet naatal Touba bi lii nag day liggéey bu suñ Touba nangu ndax nangu gi moo waral benn affiche képp nga da ngaa bëgg 2 junniy garab tey ñu dem ba ne la président de la République moo ñëw jëmbat googu garab ci ndigalu xalif général des Mourides kon loolu lu suñ Touba nangu la lu suñ Touba nangu nag ku ci dugal say mbir ñu nanguwaale ko kon ñu ngi woo mbokk taalibe yi yëpp ñu ñëw ànd ak ñun fu waay nekk na jëmbat garab te bu jëmbatee garab na koy toppatoo garab moom comme nit la day feebar di wér ngay faj di suuxat suba ngoon utal ko grillage di ko aar ba màgg te xam ne jaamu yàlla la waaye nag sa wér-gu-yaram sax si lajo ndax garab ak nit mënuñoo tàggalikoo koo xam ne li ngay nooy moom moo la koy defaral loolu dalaa war a jege dalaa war a wër kon nañ fexe bu Touba naat Touba bari garab te mën naa nekk waaw loolu kay moom ñoo ngi ci woo murid yëpp ku mën a bënn mini forage ñëwal ñu gas ko ak si nga xam ne ci la garab yi nekk ñu def ko ci suñ ko defee installé système goutte à goutte su ko defee feeg ñaari at ñetti at garab yi bari bëgg nañ daal naatal Touba feeg 10 ans Touba naat incha allah n'est pas murid wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat